boo xam ne su nga nekk fa génn. waaw bu soobee yàlla tamit xam nga lii moom maa leen ko dig fii bu may taxawal dina dugg ci sama suuf. waaw loolu laa bëgg. voilà bu soobee yàlla am na 9 combats benn defet. xam nga tey événement yoo xamante ne tey pour mbër xam ko il faut mu nekk ci benn événement bu mag ba pare tali yu mag di ko kii. ba pare ngeen def pour dégager Modou Mbaye dafa ñëw def ko genre bantamba. xam nga da nga koy neexal. affaire yi daa am fooy jaar quoi mais tey mun nga bëri 22 combats kenn du la xam dañuy gis say mbooloo yooyu noonu yenn combats yoo xam ne waroo ko sax bëri dégg nga gis nga man Pokola ci saret laa ko romb bi mu nekk bi ma amul 4 ans ma dóor ko dóor yi métti dugal ko bi dem fayal ko saal ak yooyu noonu si biir 4 ans yooyu noonu mu ngi fayee ko 20 millions kenn xamu ko dégg nga ku musal ànd ak sa doom da lay dóor dañu lay dóor ba ngay bëgg a dee kenn du bëgg ko ànd ak yow te mbër noonu la demee mbër da nga koy defar da nga da ngay yuuxu mbër yoo xamante ne tey seen ginnaaw moo yaatu mais da lay leer na ñii ay moromam ko mën fuuf mais dañuy nekk jàmbaar léegi nag comme démb yow keroog fuul bi nga indi ah say combat warul takk war nañ la xam noonu la affaire bi demee. réew mi ñu gis nga daan démb grand combat drapeau Falaye Mbaye défoncé tey nga seet si waa kër Falaye Balde ñu jugee si Jules Balde ak Pathé tey nga ñëw si Pape Sarr lan nga ñëw si loolu. waaw di wax lu ma waxoon rek damaa indiwaat drapeau bi si këram rek waaw fekk suñu père suñu lépp sax xam nga mu nekk tamit monument si làmb di tëgg journée yu mag xam nga ñëpp xam ko waaw féete xamante ne ni famille boo xamante ne ni xam nga ñëpp xam nañ leen si làmb te super Falaye lu mu deful si làmb amul xam nga di ko delloo njukkal waaw drapeau bi nag drapeau bu rëy la comme lu mu leen waxoon rek waaw Sénégal gi yëpp xam nga war nañ see mën a jàpp xam nga lu ma la waxoon sànq rek Modou Lo bëri na ba nekk roi des arènes mosul bëri drapeau Père Falaye mu ngi soog a am kon yàlla bu ma dogalee ma jël ko tey xam nga loolu fierté la si man lu rëy la si man la may àggal si làmb fu sori waaw. waaw di jóge si Père Zil mu dénk nii kàddu yoo xamante ne xam nga dañ siy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax incha allah waaw. waaw amul benn problème loolu moom dañ siy teg suñu bakkan waaw. ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi leen di dellu ziar di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp di nuyu champion bi réew mi di ziare waa Pikine di ziare kër gi ma nekk nga xamante ne mooy kër Lobaat waaw di ñaanal suñu maam yi suuf sedd si kawam di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ak suñu site yi waaw ñu ngi leen di ñaanal seen site yi yàlla def ko télé bu mag di nuyu suma sponsor ku mel ni 1xBet jiital ci nuyoo bi ci directeur général Ahmed Dieng Papis Dieng ak waa équipe 1xBet yëpp di nuyu Jasmine Balak moom it maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax tey wax dëgg yàlla bu jëlee lu mel ni galaaw Pape Bouba Diop waaw di ko sargal fële ci stade Ngalandou Diouf le 30 jiital ma si man mii nekk banlieue bi fii tey kon bëgg naa woo équipe nationale yëpp képp ku fa nekkoon ak Pape Bouba Diop ñu dem sargali ko maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax muy nitu social di wax tey dama kontaan waaw parce que tey da nga jël drapeau boo xamante ne koo xamante ne 113 combats la bëre ci 4 défaites waaw ci 4 113 combats la Falaye Balde bëre ci 4 défaites kenn mësu koo tuddeel drapeau lamb yow nga jël ko man maay koo xamante ne man maa ko fi tuddee woon suma dibiteri muy dibiteri Falaye Balde bii waaw boobu ama bëreewul kon tey boo jëlee drapeau bi carrière bi Falaye Balde def dama jàpp ne di nga ko def te bis ni ki tey def naa la sama mbër jàppal ni sama journée yëpp di nga ci dugg te bu soobee yàlla fu ñu déggee Pokola dégg fa Prince dégg fa dinañ ko fa dégg parce que li ma defal nii man de awma lu ma ko jox. dañoo dugg Jules Balde mu ne c'est la première fois drapeau Falaye Balde ak Falaye ni mu toll. c'est la première fois bi ñu xamee pas Falaye ba tey 113 combats événement bu nekk jàll na fi ñi nga xamante ne tey ku nekk pas Falaye Balde am na fu mu jaar ak yow defaloo ko lii tey Ama Dia defal ko ba pare champion bi jël ko ñun liñ koy fayee mooy tey am na suñu fu suñu baat egg ci làmb am na nu ñu mel ci làmb suñu waxee dañ ñuy dégg te ba pare ma yor licence promoteur di tëgg làmb ànd ceeg ñeneen ñoo xam ne ay promoteur lii man maa ko année balance am moom jeex na fi lii moom man maa ko dig mu ngi nii bu soobee yàlla sama journée bii ma jëm tey bu soobee yàlla dina ma bëreel spécial bi
voilà te ba pare bu ci bëree ba pare dinaa ko def comme nu may def Pikinois parce que lii ku ko jël ba pare ñëw indil ma ko fii bu ko jëloon rek dem ci mais tey indil ma ko fii sama kër tey man xam naa du ma koy fayee te dinaa ñëw ba foofu seet si ko ànd faak Modou Mbaye 2STV waaw di wax tamit da ngeen yor champion boo xamante ni di wax promoteur yi bëri na mbër yi ñu fay 100 millions tey li mu def keroog ci stade bi mbër defu ko fi nañ ko bàyyi xel ménagère am Matar Ndiaye la balaa ngeen di wër numéro am képp ku bëgg a combat am na nga dem ci Matar Ndiaye man de xam naa ne sama wax moom day sol tubéy te ñëpp xam nañ ni Pape Sarr nii la def dootuma tëggati journée te dugg si defuma ko dara ndax drapeau bi waaw di ko wax suma frère muy Baye Ndiaye journée yi ngay tëgg dama bëgg nga boole ko si parce que bu nekkee mobilisation rek la keroog da koo wane waaw dama bëgg nga dugal ko ci journée yi say journée yii di ñëw muy Makan suma frère ak Fouta Mor Diouf ñooñu jamaïcain yaa ngi may dégg que te ba war am naa beneen journée ba Gambie journée boo xamante ne dama koy tëgg Gambie man ak samay doomu ndey yu nekk Gambie yoo xamante ne tey bëgg naa fa ànd ak moom ba Gambie waaw bu soobee yàlla dama ne la journée bi may tëgg man Pape Sarr li ma koy fayee ci li ma defal nii mooy wax dëgg yàlla tëggal ko journée tegal ko leneen neexal bi ma koy neexal mooy dinaa yëkkati benn bologu ticket boo xamante ne tey bologu ticket bu 5000 la may ko ak yeneen lu muy jënd mais man dinaa jël benn bologu ticket boo xamante ne man maa ko def may ko tëggal ko combat ba pare may ko bologu ticket xaw ma leneen lu muy jënd nag mais loolu moom man mii maa ko dig bu soobee yàlla maa ngi des na pour ma kale sama date xam ne date bii laa jël mooy ne tey Valdo mooy bëre grand combat bi suñ jota maa ngi négocier ak moom kool bu zap buur siin xam nga tey dama tëgg ay événement yu bëri yu mel ni Zarko Mbay guy gi buur siin Kalmu Ndour Ibou Ndiaye Obali ñoom ñëpp tëgg naa leen jaar nañu fii bu Siteu maa ko njëkk jox avance Laurent Ndiago maa ko indi si làmb booy plateau ak ñeneen waxuma leneen lu ma nekk ci Pikine mais dama ne Pikinois yi kii dafa jël suñu drapeau yéen Pikinois yi ñàkk rob lay jóge ñëw bu ñëwee am fii combat ñëw leen sot dompat sax ci sot la bokk ñëw leen ko jàppee ko tey même buy bëreeg waa Pikine ñëw leen mel ni kuy fotow waaw même buy bëreeg waa Pikine parce que làmb la même buy bëreeg waa Pikine man dinaa ñëw xam ne sport dinaa ñëw mel ni kuy fotow voilà parce que tey li ñu defal nii tey daf loo xamante ne tey daf ma defal loo xam ne surprise boo xam ne mbër musuma ko def yaa ngi may dégg drapeau ngi fii ci biir tey lim ma defal nii moom la ma ëmb seen defal damay bàyyi léegi indi drapeau bi ngeen xool ni tey làmb mënutuma ci am dara lii dama yor sama biir néeg drapeau roi des arènes. Pape Sarr yow kontaan mu ngi sem moom Zil Balde am. non Zil suñu kilifa la te xam naa ne Zil dina ko jàppale. ku ne drapeau Falaye ne Ama Balde. waaw tey jii Ama Balde jóge voyage. te frère am nga yan kàddu nga dégg si kàddu Ama Balde. waaw di wax Ama na ñëw xool ni tey waaw ki nga gën a bëgg drapeau am la jël muy Pa Falaye Pa Falaye Ama daa bëgg Pa Falaye te bu soobee yàlla bëgg naa mu dem ba Apix bu demee Apix dina fekk foofu Ama ñoom ñëpp ñu ngi fa man dama jógoon nii sax pour dem fa foofu si dibiteri Aliou comme ñëw nga bëgg naa tey Ama bu nekkee yaa ngi may seetaan demal ba ñàkk rob taal sa oto dem seeti champion bi parce que sa drapeau papa la jël nga dem seeti ko ànd ak sa délégation fi mu toll nii nekkoo ci benn contrat demal nga seeti champion bi nga ñëw taxaw ko conseil ko di ko jàppale ko yëkkati xaalis bu bëri nag jox ko waaw dama bëgg nga yëkkati enveloppe bu duun nga jox ko waaw di ko wax ñoom Jamil Nuuru laak ñoom ñëpp booy bu amatee combat ngeen taxaw ko jàppale ko comme ni ngeen may jàppalee mbëru Pikine daal. tur Ama Balde nga gisagum ko fan si gisaguñ ko lan ngeen dalalee xelu fan si. non instant ni Ama dafa demoon pour faju ji pare na yaa ngi may di gis que te xam naa ne bis bu ñëwaatee beneen Ama la ñuy gis voilà di wax beneen parce que façon ndam bu nekk indil nañu ko voilà tey bu liy ñëwee dal ci kawam mooy na dem defaru ji waat rek waaw na dem defaru ji waat entraîné gën a toog ci ay tànkam nëbbatu daal. loolu Zil Balde wax. waaw loolu la day entraîné rek defaruwaat ndam bu nekk indil nañu ko. da nga wax si biir bi nga ne nekkul si contrat mu ngi rek fi mu toll. non nekkul ci contrat boobu yaakaaruma ndax existé na quoi parce que fi mu toll nii rëg-rëg Boy Niang rek la ñuy wax quoi comme maîtriser wu ma contrat boobu noonu man dama jàpp nekkul ci contrat daal. rëg Boy Niang. waaw di ñaan rek yàlla defal ñu ndam ama combat boobu moom ñun dañ ñaari bisu mag. waaw nañ ne nañ ci def code. waaw comme combat boobu ñëwul
ñëwagul dañ ci def code rek ba si kanam bu soobee yàlla. mais mbër ñi kenn da koo gisagul. kan Boy Niang. Boy Niang léegi mu ñëw dafa dem préparer ji léegi mu ñëw. léegi mu ñëw bu soobee yàlla. lan nga conseil si mbër rek. non gis nañ ni rek yokk na poids andi na doole. xam nga tey kër gi ci topp waaw bii nii sama kër maam la baat la kër gu ndaw bi li ñu def fii bi ñuy defar noonu kër googu la Papa Kane dëkkoon ndeysaan. dégg nga kër gii fii la yaayu rëg-rëg jóge waaw fii nii. waaye dama ne la rëg-rëg suñu doom la rëg-rëg suñu mbokk doomu Papa Kane yi ñaari doomu Papa Kane yi di Ahmed Kane di Xaadim ñoom ñëpp fii lañ juddoo ñoom Njaay Malick ñoom ñëpp doomu Papa Kane yëpp fii lañ nekkoon du dëgg kon ñun kon xam nañ leen du dëgg suñuy njaboot lañu bokk moo tax yu ci bëri man mënu ma ci wax mais moom xam na ni combat bi Pape Sarr dugg moom xam na ci dara de rek xam na woo bu baax suma gaañ la nag xam na woo bu baax a baax maa ngi dégg mu naan ay gàllaaj ak yooyu noonu di wax Père de Gaulle yóbbul dara de Père de Gaulle dafa joxe rek tegtal beeg yooyu noonu si làmb la bokk Papis si làmb la bokk Papis xarañ loo bi Modou Lo di bëre Eumeu Sène ñëwul kër Eumeu Sène waaw Cité Djily Mbaye ñëw na mbaaw loolu yëpp ci làmb rek la bokk te bu jeexee rek jeex na waaw loolu làmb la yooyu garaawul quoi te yooyu buñ ci indi ay mer ak yooyu noonu quoi te instant yi nii làmb instant yi nii coow yi ci nekk rek jaratul ñu ciy indi ay affaire violence la 100% nice lépp jàmm li ma doon ñaan ak li ma doon xeex ci 30 ans tey yàlla defal na ma ko ba ma noppaliku tey xam nga samay rakk di ko doxal ku mel ni Pikine Dakar am bu Pikine ñoom ñëpp ñoom paate yaa ngi may dégg Pikine daal lii la problème bi mooy ñun dañoo jël décision yoo xamante ne ñi war a wax ci micro ñooy wax parce que tey dafay am bëri yoo xamante ne tas bi da ngay gis koo xamante ne bu Tabaski jotee day julli ji dëkk ba bàyyi ñoog suñu coow ñu dékk ko micro mu tas suñu Pikine dem yoonam julli waaw mais ñun ñuy dëkk fii wax dëgg yàlla suñuy wax dañ koy sàng même suñu gisee suñuy mbër di def naka su dul noonu du si site internet lañ koy wax loolu xeex nañ ko fi mu toll nii jox mbëri ku si nekk yor nga sa numéro muy Eumeu Sène Ama Boy Niang fi ñuy daje ñun ñëpp kenn du ko fekkee d'accord man nag seen mag laa ñoom ñëpp mais sama puso laa yore rek di ñaw te bëgg naa gox yëpp mel noonu waaw gox yëpp mel noonu waaw waaw loolu sa jaaxle loolu la man xam nga benn combat dootuma dépassé waaw bu ma génnee léegi bu ma jógee léegi avant émission bi di jeex dinaa indi lan moo tax ma naan benn combat dootuma dara parce que ñun groupe nit la ñu dajaloon muy Bombardier xam nga Bombardier moom ñetti franc la bu ñu teg voilà te bi muy nekk Bombardier la ko Eumeu Sène daan voilà Eumeu Sène téye Balla Gaye daan ko ñaari yoon dégg nga Balla Gaye ñëw daan Modou Lo ñaari yoon dégg nga Eumeu Sène moo mun Balla Gaye mun Bombardier mais Modou Lo moo ko mën man noonu laay doxee ci làmb gis nga ki la daan moo la man waaye daan na ma waaye mënuma loolu du wax ñun xam nga kañ la ñu ne Eumeu Sène a mën bi Eumeu Sène toogee ci kaw Modou mais ki la daan ki la daan Eumeu Sène a ko daan ki leen boole daan yéen ñëpp muy Bombardier yaa ngi may dégg nga parce que bu ñun ñëpp ci làmb lañ nekk Eumeu Sène dafa daan Modou Lo dafa daan Eumeu Sène ñaari yoon Balla Gaye ñëw daan Modou Lo ñaari yoon Eumeu Sène ñëw daan Balla Gaye ñaari yoon mais ki leen daan ñoom ñëpp te mënuñu koo daan Eumeu Sène a ko daan ko ñaari yoon waaw kon loolu rek jar na at bi Franc di daan Bombardier benn tànk baa ngi ci biir benn tànk baa ngi ci biti mais ñun Bombardier bu ës bi lañ daan waaw Bombardier bi téye Tyson daan ko. kon su ma déggee nga waxu Bombardier day mel ni kon Franc doole bi mu yore jaaxul Eumeu Sène. non dama ne la groupe bu nit ñun lañ daan dama ne la bu keroog jouru làmb ji xam nga man làmb jàmbaar yéen ñii rek yéen soo leen xoolee bi combat bi taxawee ba tey man du ma wax ci làmb jàmbaar waaw du ma wax si ñoom seen làmb xëy na tey yéen awma lii nii dafa sedd sama xol ba nga xamante ne tey dinaa si mun a wax mais dama ne la bis bu ñu summeekoo Eumeu Sène la ñuy gën a jox xale forme bi bu ñu summeekoo Eumeu Sène day pare du préparé wu day pere soo leen xoolee yéen a ngi gis image u Eumeu Sène nan la ko Franc ëppee lan mu ngi liggéey mu ngi entraîné mu ngi noppi ndam nag suñu borom a ko may. signature sax dama foog ne Eumeu Sène du wax mais ba mu ñëwee dafa mel na xale. loolu la quoi da koy wax ne pour mu gëm boppam man xoolal man kenn nekkul sama idole man suma papa mooy suma idole
ak samay waajur man si ñooñu ñooy samay star mais moom dafa topp chaque jour buñ ko jékkee micro mu naan Moodu da ngay fexe def lu fi Moodu def Moodu daa am lu mu fi def da ngay fexe jaar ci tànk yooyu d'accord dugg na fii daan fii maa ngi dégg mu naan géej Mbambulaan waaw dégg naa mu naan géej Mbambulaan Pikine géej Mbambulaan Seras la nekk Jara 2 la fi daan ci blessure Jara 2 Ama Balde ak Sokk ñooñu la fi daan ak Tyson 2 xam nga ñooñu la fi daan Ama Balde dafa am parcelle ñetti ndam Pakola am fa ñeenti ndam Boy Zil am fa juróomi ndam oto Papa Kane la te fii la ci buntu kër gi gis nga buntu kër gi ku nekk jaar nga fi kanamu jànk bi après Eumeu Sène dina leen ko leeral parce que musul faju musul dem ardo musul bëri combat bu dem 15 minutes voilà te Eumeu Sène day bëre loolu non te mun na nekk gis nga làmb mu ngi noonu tey mun nga ñëw réer ci làmb te dañ koy nangul champion waxuma du champion de champion la mais jël na combat boo xamante ne na laaj patron voilà jël na combat de du ma dem nag ci làmb ji parce que man du ma dem làmbu jàmbaar voilà Pape Sarr du fa dugg jàmbaar production laa waxuma Eumeu Sène jàmbaar lépp lu mu gis nga ma Casamance kenn gisuma Casamance voilà dama ne lépp lu jàmbaar bokk dama ne man seen mbokku promoteur laa tëgg làmb samedi dimanche may tëgg ñu téye ma ci porte bi looloo waral ma dagg sama licence promoteur di tëgg làmb ñu jàppee ñu ñun ay fii nii fekk leen ma ci ay mbaaru xar ci kër ngeen ma fekk lu dëgg kër la ñu fekk këru kilifa ngeen ma dégg nga non du ma leen téye dama leen di won ñun ay cubbaloo lañu ñun duñu ay nit ñu bon duñu nekk ñu fréquenté ay tuxkatu yamba duñu sàcc duñu agresseur bët yooyu ñu ñuy tegee lii dër bi la Parcelles Pikine mais ñoom dañ ciy rax non ñii ay ñu tekkiwuñu dara la ñu yooyu noonu soo gisee ma dem dagg sama licence dama dem ne xaaral ma woon leen naa fi wàccee sponsor boo xamante ne dinañu wër bay bëgg a dee duñ ko fi indi ci làmb ma indi ko muy woon exhibet tëgg làmb jël 20 litres yi may leen ku nekk bologu ticket voilà di leen won ni yooyu pour bët yooyu ñu may xoolee ñu teggi ko parce que man ci dimbali doomu aadama rek lañ ma xamee nañ may waxal samay yu baax teggi ma ko waxuma nag promoteur bi ku mel ni Mansour wax dëgg yàlla maa ngi dégg ku baax la sekkuñu dara parce que xamante wuñu musuma wax ak moom téléphone xamante wuñu lu ma ko wax tooñ la mais dafa am ay sukk promoteur yoo xamante ne ñu ngi ci làmb wallaay billaay wallaay tallaay problème mu làmb yëpp ñoom ñoo ko indi si biir làmb ji am na leneen luñ koy xoolee lu dul yooyu ñu tëj ci combat bi mooy sa doom Jacob kii di Pokola waaw pare na xam nga ñu man boobu ba léegi teguma ko bët waaw boobu ba léegi man teguma ko bët mu ngi làqatu fi mu làqatu di préparer combat ñu ngi naan ñu ci bëri warul jël combat bi mais kii raw la ci làmb dégg nga Diène Kaïré dafa bëreeg Malaw Seras dafa am lu mu def fii biir Pikine am bor boo xamante ne Pokola war na ko jëli ba pare muy jiitu Pokola ci làmb kon tey même bu teglee ñaari défaite ci combat la muy xale boo xamante ne awma lenn lu may communiquer ci kawam di ko teg loo xamante ne lu safaan la parce que xale bu yaru la papam suma xarit la moom it suma xarit la du dëgg wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal rek yàlla na ko suñu borom defal jàmm di ñaan boobaa yàlla may Pokola ndam lu sedd guy dinañu indi Pokola comme niñ ko daan indee waaw waaye maa ngi koy wax Pikinois yëpp ñu xam ne tey Pokola ak Diène ñoo bokk ndey ak baay surtout si wàllu sortie yi nañ ko yemale rek ci cadre sport quoi parce que xale bu yaru la daal waaw bañ fa xew waaw loolu moom bokkul ci làmb daal waaw loolu moom bokkul ci làmb man tam may ñaanal tamit Zarko quoi lii ñu ko teg yàlla teggil ko waaw di ne tamit waaw juum la rek juum nit ku dul juum amul dafa juum rek waaw dafa juum rek maa ngi koy ñaan di ñaan tamit waa CNG yëpp bu nekkee daan buñ koy teg parce que dafa am combat boo xam ne mook Sa Thiès la te promoteur bi daf ci ay def xaalis même bu nekkee daa am luñ koy teg nañ ko may rek ba mu bëree combat bi parce que li ci des sax matul weer. mu jël vol dem ba foofu war a bëri waa CNG ne ko doo bëri te Ada Fass bëri. waaw mais xëy na xam nga rek affaire këyit la man bu ma règlement la te man maîtriser wu ma loolu foofu lan la sekk ak
Eric Favre ak Ibrahima Faye Beuz ak lu mu sekk ak waa CNG ak waa Albourakh xam nga loolu tamit man mënu ma ci avance mais lii may wax tey comme am naa occasion mooy maa ngi koy ñaanal xam nga yàlla defal ko jàmm ba gars yi jéggal ko daal affaire yëpp teggee ko parce que dafa dem ci combat bu mag a mag a mag boo xam ne Sénégal yëpp ñu moom la ñuy xaar quoi di ko conseil tamit yii tamit mu xaw a teggi tànkam daal waaw yi muy dugg def nii bokkul si làmb na ko teggi parce que tamit waaw xadar gi yooyu yëpp na ko wàññi parce que man keroog bi ma koy tëggal moom mbéy guy gi face à face boobu noonu man sama bopp damaa doyal sëkk waaw Lutte TV damaa doyal sëkk ci Zarko waaw dégg nga indil mbéy guy gi fitna boo xamante ne sama waay wallaahi affaire bu doy waar daal waaw kàddu gu mujj gi mooy di rafetlu lii teewaay bi waaw di leen ne xaar leen ma dinaa ñëw seet ci champion bi même bu nekkee dama fay ànd ak Ama sax dinaa fa ànd ak Ama di waxaat di ko dëggalaat li may wax nii bu soobee yàlla bëgg naa ko duggalaat sama journée bi parce que li ma defal nii loolu rek laa ko mun a fayee di wax tamit fi mu dëkk nañu xam ne am na champion parce que lii mu wane nii keroog démb li mu wane nii wax dëgg yàlla li mu wane nii champion yu bëree ngi fii wane wuñ ko de waaw teel naa libéré ay supporters am waaw teel naa tuus na tuus bu neex mobiliser na te jàmbaar la te xam naa ne moom daan na champion nag Mbaye Difoncer champion bu mag la daan kon tey ñoom booy yëpp war nañ ko tàllal loxo am na ay champion yu fi nekk même bu nekkee day dugg ci kalaaf parce que soo xoolee moom ñoom ëmma senior ay naataangoo lañu comprendre nga ñi mu war a bëreel tamit ñun xam nañ ko si làmb lañ bokk waaw maa ngi wax tamit képp ku bëgg ay combat am na contacter Matar Ndiaye waaw non bul laaj kenn yow fi mu toll nii bul laaj kenn parce que tey promoteurs yi ñoo war a daw ñëw ci moom di ko wax tamit bépp promoteur bu bëgg combat am na dem contacter ji Matar Ndiaye nga may champion bi mu tëgg ma indil la surprise bi waaw xaaral ma indil la surprise champion lan nga tëjee si kàddu bu kii wax waaw du ñu rafetlu père lu mu wax rek xam nga loolu tamit di sedd suñu xol loolu xam nga comme lu mu wax rek làmb moom da ngay jàpp too bàyyi rek yàlla suñu borom moom lépp xam nga mooy defal nit ku lu nekk nag xam nga lii nag dafa nekk suñu dafa nekk lu kawe suñu waaw xam nga lii nii lii moo ma gënal lépp loo gis waaw lii drapeau roi des arènes mu ngi nii ci man Eumeu Sène Bombardier gis nga ko voilà mu ngi nii gis nga lii nii mu ngi nii waaw jour bi la ñu jël roi des arènes comprendre nga waaw dagg si nga def seg ngemb waaw na dagg def ci biir ngembam denc waaw loolu moom man maa la ko wax waaw lii mbëru Pikine buy bëre dinaa si dagg car jox la ko dama ne la lii rek ku ma ko defal desala tooma dara drapeau roi des arènes laay fanaanoo du dëgg bi mu koy jël neexoon na ñëpp di xëccoo drapeau bi mu ne Pape Sarr moo ko moom kon man am na lu ma def biir Pikine non du ma defal dara barki say du ma yóbbu fii ak marché bi dama du ma yóbbu dama ne la lii nii ma defal daf man doy na sëkk man benn combat moo musa am sama xol sedd guy muy combat bi ak Sokh Petit Lo Sokh Petit Lo dafa mel ni roi des arènes laa jël sama diggante ak yàlla non waxuma wax boobu waxu wow dama ne la lii rek lii moo tax man mënutuñ ma wax ci combat ba mu safe combat bu nekk jaanam bi dama ànd ak Ama mu jël kalaaf dégg nga événement yu mag yëpp man dama ko gagné man benn événement la perte muy bi ñuy dóor Eumeu Sène mu daanu mais man événement yu mag yëpp yu gën a tàng man kese maa jiitu te dama koy indi ko loolu nag laa ñaanal kii champion bi fii Eumeu Sène jaar ak fi mbëru Pikine jaar yàlla na fa jaar ba yàlla defal ko mu nekk roi des arènes yàlla may ko ay ndam di woo quartier waa fi mu dëkk na ko ñëpp taxaw bu soobee yàlla xam naa ne aw ma ay millions yu ma ko jox waaye wax dëgg yàlla Sénégal dinañ ko dégg lii man maa la ko wax bu soobee yàlla waaw di leen nuyu bu baax a baax di nuyu ñi mu àndal ñëpp staff bi di wax daa ko seet si bu soobee yàlla su ma koy seet si yéen it ngeen ñëw comprendre te su may way ñëw dinaa fa indi ay champion yu mag parce que diggante
côté boobu Tivaouane Peulh ak seen côté boobu xawul sori suma juumul waaw soriwul quoi dina mun a ñëw foofu seet si ko benn la waaw di nuyu ñëpp di nuyu waa Pikine waaw di rafetlu tamit di wax tamit Ama Dia kontaan nañu ci moom bu baax a baax muy suma frère di nit ku bu baax a baax waaw non dañ leen war a tuddee drapeau yu mag a mag a mag waaw ñoom duubal lees ak xam nga ñoom père Balla Gaye ak xam nga ñoom Boy Bambara ñoom ñëpp dañ leen war di fàttaliku xam nga di leen tuddee ñoom Gaston ñoom ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi woon ci làmb ñu leen di tuddee yu mel nii waaw waaye bu war ñu bàyyi ba nga xam nga génn àdduna rek ñu lay tuddee waaw borom xaalis yeeg yooyu noonu ñoom tamit dañu am lu ñu def ci làmb waaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm di lancer waat message bi ci président Malick Ngom ci affaire Jacob Baldé affaire bi yàgg na trop ñu ngi koy ñaan mu jéggal ko parce que dafa war a wàcc ci géewu mbapat bi maa ngi koy ñaan président CNG mu jéggal ko dem naa fa démb ba waxtaan ak moom waaw pour mu wàcc dem naa fa démb waxtaan ak moom mais problème bi mooy affaire Zarko bi moo tax tey buñ ko bàyyee rek dañuy naan xoolal kii def na lii bàyyi nañu Jacob Baldé mais loolu yëpp buñ ko ci xool ñu xam ne tey depuis combat Ama Franc ba léegi mu ngi bëgg a yàgg waaw dañ koy ñaan daal xam nga lépp luñ ko teg ñu teggil ko daal jërëjëf waay jërëjëf